asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki followers yi maa ngi leen di ziara lii rek moo may génne li may bëgg a wax moo may génne maa ngi ñëw ci professeur Abou Wele duma la bàyyi sax nga pare sa émission bi parce que sa classe gi ñoom ñoo mën a tas Sénégal ñoo mën a jaxase ay doomu aadama yiy ànd. Professeur Abou Wele dama ko dégg benn fi mu tàmbalee lay njëkke mu ne Dame Mbodj waroon na nekk ministre, Maïmouna Bousso waroon na nekk ministre, Cheikh Oumar Diagne waroon na nekk ministre ba pare di woote rupture. Dama ne ñi ñu tànn lan la leen ñoom Maïmouna Bousso ëppale lan la leen Dame Mbodj ëppale parce que ñoom ñoo